fan la war a jaar première mooy bëgg Sëñ Tuubaa première mooy al mahabbatu Seexul Xadiim mooy war ngaa bëgg Sëñ Tuubaa war ko yemale ak dara te loolu mën na cee gis mi jël misaal ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi bind ca mbindam ni ahtaytuka bil inqitaa'i kulliyati ya qadimal mataa'i Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na jël naa sama lépp jox kii nga xam ne mooy liggéey Rasulullah te mooy Cheikhul Xadiim sama baay jàppee ma ko ab baay sax nee na ab sëriñ laa ko jàppee te dégg ngeen ci kàddoom mu ni mboolem ji Sëñ Tuubaa àndal muy ak njabootam muy ay doomam ñëpp jaay na seen njuróol jëndee ko tali bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax na ko ba noppi daan ne Sëñ Tuubaa adxaltu ko fii jaybika yaa mawlaaya jël naa sama jëmm def ko sa biir poos foo jëm yóbbaale kon kii bëgg na Sëñ Tuubaa bëgg sutul dara te nee na murid bi dox ci suuf mën nga koo kilifaaleel ku ne askanale ko ku ne waaye bu ñu ko nee yoru ca bàmmeel kooku askanale ku dul Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na su mënoon a jóg bu jógee du jël aw yet jësi lay jël waaw jësi lay jël ndax lan bëgg Sëñ Tuubaa ndax nee na gëm wóolu ragal ak yaakaar Sëriñ Tuubaa képp nañ koy def loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ma ko wax kon kooku jooy na misaal ci bëgg Sëñ Tuubaa waaye jëlee ko mel ni Sëñ Fallu ki nga xam ne bi muy waxtaani Sëñ Tuubaa te ko taarixal dafa ni yaa raiman misla sayqi ah neewul misla abi de xam nga misla abi mooy sama baay waaye misla sayqi la wax kim sama sëriñ waxul misla abi kim sama baay waaye dafa misla sayqi kim sama sëriñ ñu ne kon kooku mooy kan mu ni mahlan fa lasta taraahu tabarakallahu fil anami qawsal jalab nee na defal nank dalal te xam ne ko mel ni moom doo ko gis ndax ko mel ni saab sëriñ man Sëñ Fallu doo gis ko mel ni moom daan ne man Sëñ Fallu bëgg naa Sëñ Tuubaa bu bëggatuma dara hubbil lahu dahra yughni an siwaahu nee na bëgg naa Sëñ Tuubaa ba bëggatuma dara ndax mel ni Sëñ Tuubaa rek laa bëgg moom Sëñ Fallu moo wax kaddu gi nga jël exemple ku mel ni Sëñ Saliou xoolal Sëñ Saliou moom laay faral di dégg ñu naan mooy xaritum ndaw ñi yori milliard te fi mu dëkk waa Guèye mu jërul milliard waaw maanaam milliardaire boo xam ne ab añam ma ci jot téeméer mooy Sëñ Saliou milliardaire boo xam ne léegi amul ventilateur amul climatiseur mooy Sëñ Saliou milliardaire boo xam ni añam ma ci jot téeméer mooy Sëñ Saliou milliardaire boo xam ne boo xoolee ci am néegam di seen asamaan si mooy Sëñ Saliou bëgg Sëñ Tuubaa ba yëmale ko dara daawul wax ku tedd ki lay wax borom baraag bi borom jumaa ji waaye musta jaar ci aw turam ngir warmal am na photo Sëñ Tuubaa boo xam ne yoroon na ko photo Sëñ Tuubaa boo xam ne at ba at benn yoon la koy xool su ko génnee da koy xool daal ni sàllaaw ko tedd ki tur ay xéewal ba yaram bi tooy xëpp mu jël ko taf ci ab dënnam dañ jaar ci roq ba déwén ci heure boobu la koy xoolaat ngir warmal Sëñ Tuubaa kon warmal ci Sëñ Tuubaa xool ñu mel noonu nga jël ko mel ni Maam Si Anta Mbakke borom gaawaan rakki Sëñ Tuubaa borom dërëm ak ngërëm waaw Si Anta nga Si Anta ni mu bëggee Sëñ Tuubaa Si Anta bëgg na Sëñ Tuubaa ba bi mu koy topp moom Sëñ Tuubaa boobu fukki at la am ndax Si Anta Sëñ Tuubaa magee na ko fukki at la ko Sëñ Tuubaa magee bi muy topp Sëriñ Tuubaa boobu Sëñ Tuubaa ngi am ñaar fukki at muy topp Sëñ Tuubaa di ŋàbb ci fatu fas Sëñ Tuubaa ci génnu fas yi di daw mag ñi naan ko dof na sànku na kii nga àndal du dem fenn kii nga àndal ku ànd ak moom doo dem muy leen de kii ma ànd ak moom ànd ak yéen dem àjjana ànd ak moom dem sawara ma ko gënal loolu mooy tekk ngëm-ngëm loolu mooy gëm loolu mooy bëgg mahabbat Cheikhul Khadim mooy bëgg ba gisatoo dara bis mi mag woolu na ko ni ko yow yaa ñàkk fayda kii nga xam ni yéen ñaar yéen a bokk benn baay sa yaay ak yaayam nekkoon ci biir kër gi di wujjee moo yàq jamono léegi ndax soxna Anta Ndiaye Mbakke mooy waajuru Sëñ Afiya mooy waajuru Maam Si Anta soxna Jaara moo jur Mamadou Jaara borom saam moo jur Sëñ Tuubaa ñoom ñaar ñoo ko ci kër gi di wujjee bu doon jamono ji la dañuy wax wujjee ñoo doon def ñu ne ko yow li tax nga ñàkk fayda di topp kii ëpp la xam-xam ëpp la daraja ëpp la dara loo koy toppee muy leen kii de fu ma mën a jëme ak lu ma mën a def bëgg naa lu ma def gënal na ma lu ma def neex na ma Sëñ Tuubaa woo ko ni ko Cheikh loo tontu ki la woowoon mu ne ko Mbàkke dama ne ko de sa jëmm ji gënal na ma lépp yaa ma gënal lépp yow laa doyloo yow laa wóolu bëggatuma kenn yaakaartuma kenn ku may yow lii laa ko wax Mbàkke Sëriñ Tuubaa daan ne ko Cheikh Anta mu ne ko Mbàkke mu ne ko soo ko deful woon nii maa ngi yow fii ñuy tàggoo adduna ak àllaxira kon lan la ko may loola mooy bëgg Sëriñ Tuubaa te lii ma lay nettali day mag ma ko nettali mais dañoo toog ci njëreem Cheikh Anta ni tëll mag ñëpp di ko xool ndax moom danaan sol ay yére yoo xam ni Cheikh Anta boo xoolee yére yi dañ koy daay mi ne kaw ba ci suuf
yére yi da doon ay yére yu seer ci jamono jooju si Anta moom lay sol jàkkaarloog dimi ku tedd ki benn bis bi mu ñëwee ci kër gi jàkkaarloog ku tedd ki mag ñi tàmbali ñu baree bari ci gaa yi nga xam ñu nekk ci àll bi rek naan daa bëgg àdduna moom solom gii muy sol foo ko fekk muy sol ay dara di sukki sukki Sëñ Tuubaa dégg ñuy wax rek muy cell ba mu yàgg Sëñ Tuubaa daan ni mag ñi damaa bëggoon ngeen buubal ma kër gi ba mu set mag ñi buub kër gi biñ ko buubee ba noppi ku ci nekk yaa ngi wuti bagaan goo def mbalit mi si Anta fi mu toog dafa summi daraa ji mu sol la summi lal ko ci suuf jëli mbalit mi def ci daraa ji dem turu ci àll ba ñëwaat solal daraam toog Sëñ Tuubaa génn ni leen yéen da dama leen doon jàngal waaye xamoo ne li ma leen di jàngal si Anta mii ngeen di wax daa bëgg àdduna bëggul àdduna àdduna koy wër mi wëru àdduna daal di si Anta sol gii mu sol da koy sol ngir fu mu dem ñu xam ne fa mu bàyyi ko dara ñàkk fa te mooy fii man Sëñ Tuubaa waaye solu ko ngir bëgg àdduna moom si Anta Mbakke borom gaawal Sëñ Tuubaa jëli yére taal ko ci kanamam si Anta mel ni ko xaw a ñëkk kanam gi xaw a ñëkk mooy xaw a changé Sëñ Tuubaa da ko xool ba mu yàgg mu ne ko Cheikh xanaa li ma def danaa metti mu ne ko Mbakke lenn moo metti lan moo tax lakkaale woo ma ndax yëre yeeg man mii ko moom ak li ma yor yaa ko moom kooku bëgg na Sëñ Tuubaa ba jeex tàkk ci moom gisatul dara yaakaaratul dara ku dul Sëñ Tuubaa waaye nga jëkku yómee Sëñ ma joppaxa sultaanu arifin waaw xam nga moo leen wax ni man maay sultaanu arifin maay maalikun naat wa luxawiyun mboolem ñi dégg arab Sëñ ma joppaxa ne na maay seen buur Sëñ ma joppaxa moomu bi Sëñ Tuubaa wàcce liggéey 1927 daa gëmu benn bëtam ni jamono ji Sëñ Tuubaa nekk du ma ci xool ñaari bët xanaa kii bëgg Sëñ Tuubaa wér na nee na jamono ji Sëñ Tuubaa nekkul du ca xool ñaari bët ngir bëgg Seexul Xadiim Sëñ Fallu gane ji na ko mu ne ko Sëñ Fallu mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama ñaari bët yëpp a ngi xool daal di xool ñaari bët yëpp muy gis mu ne ko gis nga dara nekku ci waaye jamono ji sa bàyyi nekkul du ma ca xool ñaari bët lii sëriñ ma jàppaxa yegg def ci bëgg Sëñ Tuubaa kon day mel ni ñi sëriñ bi àndaloon kenn ku ci nekk moo naa téye jamono ku ci nekk mën naa téye jamono ndax ku ci nekk aalim nga abit nga nit ku yegg ci yàlla nga mboolem ñi ànd ak Sëñ Tuubaa léegi kon premier point mooy bëgg Sëñ Tuubaa léegi ñaari bi mooy kan su moom tisaalu amrihi ay su warat su moom tisaalu amrihi ay su warat loolu mooy lan mooy taalibe saa bu ndigalu sëñ bi rotee amatul looy xaar xam nga sëñ bi digle na ndigal nga naan damay xaar ba suba ma dem ak damay xaar ba ginnaaw suba ak damay xaar ba sama liggéey bi noppi sëñ bi da wax na waaye waaw waaye sëñ bi li tax mu wax nanga li tax muy digal ndigal heure bii bàyyi ba tabaski jubli muy digal ndigal déedéet am murit du doxee noonu kooku du murit am murit nan lay doxee mooy sëñ bi bu xasee ba digle bu ndigalam rotee amatul xaar amatul suba amatul ginnaaw suba kooku nag ki ma la ciy royloo mooy maam Cerno Birahim rakki Sëñ Tuubaa ndaamal daaru maam Cerno keroog bi ko Sëñ Tuubaa di bind leetar di ko jox Sëñ Amsatu Jaxate ne ko demal ca Mbàkke Kajoor nga joxal ma ko Sëñ Amsatu na nga ni Amsatu boo yeggee neel maam Cerno nee ko leetar bi saa bu ko gisee na xam ni man Sëñ Tuubaa sama xol sedd na ci moom te gërëm naa ko te na xam ni digal naa ko mu sanc dëkk bu ñuy wax Daarul Muxti Sëriñ Tuubaa nga bind ca leetar ba nii baxda basmalati wa ma yaqu min tahiyati fii qad usna laka fi malatika daari fi afiya wasma Daarul Muxti wa aleykum salaam basir ay su kuntum Sëriñ Tuubaa daa ne ko demal nga sanc Daarul Muxti waaye guddi gii ma la joxee ndigal li ci guddi gi nga koy sanc maam Cerno bi ndigal Sëñ Tuubaa rotee maam Cerno guddi googu di guddi samedi ci ñaar fukki fan ak juróom ci wekkaati gàmmu bisub samedi la ànd ak ñaar fukki nit téeméer ak ñaar fukki nit ànd ak ñoom sanc Daarul Muxti ci guddi gi xaaju guddi la ko sanc ci bis bi mu ko sant bis guddi gi mu ko sant laa wax ni ko ndigal li jot na guddi googu la ko sanc kon murid yooyu ñoo yegg ci bëgg Sëñ Tuubaa waaye ñun dañuy caaxaan ndax ñun Sëñ Tuubaa sëñ bi day diglee ñu xaar ba suñuy soxla mat ñu dem ci liggéeyu sëñ bi dañuy xaar ba suñuy yitte mat ñu liggéeyu ba pare bu ñu demee boole koog jàmbat naan sëñ bi liggéey bi daa yàgg ak di tendafal ak di xool ñu tegee dil sëñ bi ak naan ñëw naa ta fekk ñëwoo waaye loolu Sëñ Fallu doon na ci misaal Sëñ Fallu bi ñuy jëlee xëy di ko génne duggee ndokk gii ndokk carrière bi fi jëlee xëy di ko indi Touba booba ñoo ngi defar jumaa ji sorol bu mag bi Sëñ Fallu benn waay ñëw ni ko Mbàkke day man day boobu ba léegi maa ngi roñ rek ba ko ma ne ku bëgg a teg dil Sëñ Fallu rek di ko ma ne ko koy nax Sëñ Fallu daa ne ko waa baax na dem ci xeer yi andi yëpp Sëñ Fallu bu nekk mu taxaw ci xeeroo ba mu yàgg mu dem ci beneen xeer taxaw ba mu yàgg mu demaat ci beneen xeer taxaw ba mu yàgg mu dem ci beneen xeer daa ne ko sàllaaw day xeer yëpp taxaw naa ci ñoom da te benn néewut ne yàq fi indi yi fi nekk yëpp neen andiwu leen fi kon yow ban nga fi indi waaye doon ni ko ne ko Mbàkke maa ngi doo ñëw
kon nga xam ne murid tekkatu dil yi foo dem fekk leen fa murid événement yi murid yi nga xam ne foo dem fekk leen fa bu sëñ bi digalee ñu duñ dem bu sëñ bi laajee addiya duñ joxe addiya ba noppi foo leen fekk ñaan suñu jumaa ji suñu xasida yi suñu nangam duñ durus duñ jàng xasida bu sëñ bi digalee duñ ko def bu sëñ bi laajee addiya duñ joxe addiya bu laajee liggéeyu jumaa ji duñ joxe ci liggéeyu jumaa ji te boo waxee ni suñu jumaa ji kooku ban murid la kon kooku ba suñ Tuubaa di wax am murid kooku taxul kon première mooy ndigal suñ Tuubaa saa bu rotee def ko xool Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ak fi ko sëñ bi bàyyee xool Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ak li toppoon ci moom lépp xool Cheikh Mamadou Moustapha al Karim digganteem ak tubaab bi wallahi digganteem ak seex yi wallahi digganteem ak mag yoon wallahi al azim mu doon lu metti waaw Cheikh Mamadou Moustapha jàmbaar da nga fay génn xam nga Cheikh Mamadou Moustapha moom dafa doy misaal ci ndigal suñ Tuubaa fu mu rotee rek def ko suñ Tuubaa da ko digaloon ñaar saa bu ma wàccee liggéey nang ma andi Touba ñaareel ba sama jumaa ji na taxaw mooy ndigal li nga xam ne bay na ko ne ko rek bëgg naa nga jëleel ma raay bi foofee nga xam ni mooy njaareem nga indil ma ko Touba mooy ñetti ndigal yi suñ Tuubaa bàyyee Seydou Moustapha suñ Tuubaa bi mu laqoo ñëpp a tiit ñëpp a jaaxle ñëpp a nekk ci problème mel na moom moo ci am ak dal mag ñëpp ni leen dafa joxe woon ndigal ci ñaar ba ñett te ñetti ndigal yooyu man Seydou Moustapha ci man la gàtt moo tax diirum li mu toog ci xalifa Sëñ Tuubaa 18 ans mu toog ci xalifa bu borom Touba 1927 ba 1945 Seydou Moustapha ni la woon guddi benn tubaab bi mu koy xool di xool yaramam dafa ni ko day manqué nelaw rek la jàpp mu ni sàllaaw de baaxoo leen di wax dëgg waaye tey wax nga dëgg ndax diiru ma toog ci xalifa Sëñ Tuubaa mosuma nelaw guddi Seydou Moustapha Sëñ Tuubaa bàyyi ko ndigal loolu mu mottali ndigale indi Sëñ Tuubaa Touba mën a wëlbatiku tàmbali jumaa ji mën a wëlbatiku jugee leen raay bi fa nga xam ne mooy njaareem indi ko Touba ci loo xam ne matul 1 an. moom si Modou Moustapha 1 an laa wax 39 30 mu yegg si 39 30 mu yegg si 39 30 mu yegg si. moom si Modou Moustapha. Seydou Moustapha daa doon raay bi jugee njaareem ñëw Touba te 40 kilomètres la diggante njaareem ak Touba diggante njaareem ak Touba 40 kilomètres. te jamono yi matukaay yem amutoon. booba condition bi ñu ko tegal mooy Seydou Moustapha dañu ko ñii gas kilomètre bu ñu gas ñeent fukki junni nga leen di fay kenn nit ku nekk la wax kenn nit ku nekk. kilomètre bu ñu gas. te jamono jooja. waaw kilomètre bu ñu gas ñeent fukki junni te ñoom ñiy gas ndawal la ñuy lekk du ñu lekk ay jën du ñu lekk ceeb ndawal la ñuy jëfandikoo mag ñëpp jaayante Cheikh Ibra Fall génn la mu yor Cheikh Mandoumbé Xabane génn la mu yor Mame Thierno génn la mu yor mag ñëpp génn la ñu yor teg ci taabal yi ñu Seydou Moustapha defal liggéey bi bu tàmbali liggéey bi lu matul 1 an raay bi jógee njaaram ñëw Touba waaye Sëñ Tuubaa da ko waxoon lu yàgg dañu woon bis dana ñëw ci jamono waxtu julli fekk la fii ci njaareem nga jullee tisbaar Touba boobu ba mu koy misaal ma nga wax péage bii xew boobu péage bi ñëwagul Sëñ Tuubaa nii da ngeen dem ba jamono une heure fekk la njaareem 2 heures fekk la Touba moo tax Sëñ Tuubaa programme lépp Sëñ Tuubaa wàcc na ñu ñoo des waaye ñetteel ba nag mooy li mu wax ni wa maa huwa salabul ixtiyaar mooy am murid bu ta am ak tànn wa maa huwa salabul ixtiyaar am murid boo demee ba amuk tànn bëgg-bëggu sëriñ bi doonatul sa bëgg-bëgg da ngay bëgg ay leneen ngay bëgg waaye bëggatoo bëgg-bëggu sëriñ bi kooku doonatul am murid walatoo amuk tànn walatoo am benn bëgg-bëgg bu dul bëgg-bëgg sëriñ bi loolu bokk na ci sart yoonu murid mooy amul toog tànn daal benn tànn nga am te mooy tànnuk sëriñ bi li sëñ bi tànn nga tànn li sëñ bi digluwul digluwoo ko li sëñ bi bëgg nga bëgg lu mu bañ nga kooku mooy murit ñeenteel ba nag mooy li usni zanni bi la inkar li usni zanni bi la inkar muy am murit dafa war a fexe ba rafet njort ci sëñ bi bañ a weddi sëñ bi bañ koy sikki sàkk loolu li koy waral mooy bañ di ko bàyyi xel ngeen bàyyi xel ko ëpp gi xam nga sëriñ bi daa xam doomu aadama moo tax sëñ Tuubaa da daan fatu lu bari xam nga doomu aadama lu mu miin yëpp ko xam nga loolu fi ne yow ñi nga nekkal sa biir kër di yeewoon na ñoom chaque jour fi ne wàcc waay wala war a jox day des. waaw dajale mel ne murid bi jógee Dakar di seeyal sëñ bi. ak moo ngi mel ni ku jógee Sénégal dem Makkatal Mukarrama ak ña nekk Makka fi ne ñu dëkk Makka soo demee dañuy dem ci ron Kaaba ga di jaaxaan ak di tëdd ak lu ne ñu koy def waaye yow mi jógee Sénégal dem ba Makkatal Mukarrama doo ko gëmee boo ko laalee Kaaba gi da ngay jooy parce que ndax xol bu set waaye kële mënut a def benn ci jeexatal ci moom ndax miin nga ko waral. moo tax Sëñ Tuubaa daan fàttalu bari Sëñ Tuubaa daan na fàttalu mat fukki fan ak juróom
des fois mu fatu fukki fan des fois mu fatu ñaar fukki fan ngir lan bëggul taalibe yi miin ay jotaayam ndax bu yàggee dañ koy yàpp dañu koy fanto parce que doomu aadama moo mel noonu doomu aadama lu mu mel yàpp ko moo tax des fois nit ki bu nekkee nit ki ba jaxasoog moom bu yàggee du xam valeur am moo tax ñu ni jigéen du xam darajey borom këram parce que miin ngaa ko waral miin nga yéenay bokkoy fanaan chaque jour miin nga loolu rek ko waral mënatu laa jox valeur te loolu day alak nit day sànq nit sëriñ bi nag daan ni nit day rafet njottu ci ab sëriñam mooy ñeenteelu point ba loolu nag mën naa la cee jox misaal soxna Fatou Issa Diop soxna Fatou Issa Diop waajuru Maam Cerno Ibrahim di doomi soxna Absa Lawbe di sëtu Maam Maaram Mbakke ci côté yëpp soxna Absa Lawbe moomu mooy waajuru soxna Fatou Issa Diop soxna Fatou Issa moom kenn gënu ko gëm Sëñ Tuubaa dafa rafet njël ci Sëñ Tuubaa ba amatul benn lu muy sikki saka ci sëriñ bi baa xam nga ni Sëñ Tuubaa toogoon na ñetti at yoo xam ne kenn xamul ci moom dara bi mu nekkee ci géej gi 3 ans ñetti at yoo xam ne Sëñ Tuubaa kenn xamul dund na wala dee na wala lu mu nekk tubaab bi bind benn bataaxal daal ni Sëñ Tuubaa il a décédé maanaam Sëñ Tuubaa moo dafa faatu na dee na ah mag ñëpp daal ni ah mën naa nekk de ndax tubaab bi ku mus a jaxasoo dalaa faat kon bu jaxasoo kii faat ko war naa mën a ne te dund koo gis am na fu muy jeexee ndax la jor tubaab bee ko lañ deqale damay samba law be Tiwaawan damay samba yaay fal ndar jëri jër ndere mbul yaama sayër ma tib banjul ma ba jaxu ba som ñu ñëpp tubaab bi moo leen faat Sëñ Tuubaa képp ànd ak ñoom dem ñëwaat waaye jëmmi Seexul Xadiim ji bi ñu tàggee ni Sëñ Tuubaa faatu na ñëpp ko gëm menum soxna Fatou Issa Diop moo taxaw daane dañuy wax lu dul dëgg li ñuy wax ay nara du dëgg ndax Sëñ Tuubaa faatu ñu ne ko lax la mu ne wóolu ma Cerno ñu woon na Maam Cerno Ibrahim mu ne Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko bett nga ma de mu ne ko Mbàkke lu ko waral mu ne ko lu ko waral sa ndey mu ne ko yow sa mag ji lu mu wax def na ko te lu mu sa wax dana ko def te man soxna Fatou Issa di sa waajur moo ne woon mu may dugal ci bàmmeel te faatoogu ma moo ne woon moo may tabal ci bàmmeel te faatoogu ma Serigne Touba ñëw na 1902 le 11 novembre 1902 ba 1903 mu dem Gànnaar ba 1907 mu ñëw ci yéen Jolof ci la convoqué sa soxna Fatou Issa ba muy dem la naan damay fàttali ba mu demee la ko Sëñ Tuubaa rob denc ko foofu nga xam ne mooy Jolof